أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وقديم ومتع أجمعين يا ربنا صل صلاة لم يرى نظيرها ومثلها ليست ترى من القلائق على من فضل على جميعهم معا فضلا مع سلام لا يرى ولم يرى من الورى على الذي قد شير نور الله محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سن Masamba Touré ñoo ngi delloo si yar bu baax. waaw xam naa ñu ñëw kon ci càkkutéef la nag sàkku woon ci ñetti tomb yi nga waxoon ne bëggoon ñu waxtaan ci. xam naa ginnaaw waram xam-xam yi bari ñu ci waxtaan kon dañ ci indi rek sunu jàngat ngir jariñoo insha allah. tomb bu njëkk mooy njàngalem sëriñ bi naka lañ ko Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu ta'ala alayhi Cheikh Abdul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu fa'ala bihi naka wootem bi ak njàngaleem naka lañ koy mën a tasaaree ci li gën réew mi mu nekkoon di Sénégal ba ñooñee man koo jariñoo te waa aw nitam muy waa tarixam taxawe loolu wala sax ñu ngi ko mën a tasaaree ci réew yi jàmbur yi muy yenn réew yi bokk ak Sénégal ci doomi réew moomee xam ko ba koy mën a jàngal di ko jàllale. waaw loolu de xanaa rek daanaka rek yoonu li murit day ab bànqaas ci islam daram daa génnul islam nañ doon yaatal l'islam di ko tasaaree ba mu tasaaroo jóge ci arab dem ci dëkk yëpp noonu rek dañuy tasaaree yoonu murit bi itam ci dama gisee. léegi nag loolu nag lay laaj ñañ war a jug ñi ko war a tasaare daa am yoo xam ne dafa war a daje ci ñoom ngir tasaare gi mën a doon lu aw yoon doon lu jàppandi doon lu mat njariñ ba njariñ la yaatu te doon li mën a sax di wéy ci kàttanu yàlla. ba ci njëkk mooy xam-xam bu wóor ba ci topp mooy ak maandu ak am diina ju doy ginnaaw ci yoon itam mu dolli ci amuk taalibe gu wér mooy diina ju mat sëkk rek ba noppi dégg njàngalem sëriñ bi ba noppi doon ab faqih mooy ko dégg diina lool ko xam fiq bu baax ba tasawuf yi dama xam tasawuf xam fiqul tariqa bi xam fiqul awraad muy wér du fiq ngaan tey bu àggee fa mu nekk fa mu jëm di ngir dafa jàllale yoonu sëñ bi mooy ci misaal muy Côte d'Ivoire googu nga nekk wala muy Italie wala muy France fu mën a doon bu fa demee benn la ko gën a yombal ci moom mooy mu xam làkk foofa ba mën a wax ak ñoom seen làkk ndax ci la bataax bee gën a gaaw a jàllale ndax yàlla daa wax ci alxuraan ne man a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi lisaani qawmihi liyubayyina lahum ba suñu yónnee benn yónnent lu may ca làmmiñu nit ñi ko yónnee lay jottale dañ ko yónnee ngir mu gën a leer ci ñoom di gën a leer kon mën a dégg làkku ñooñu ci day gën a gaaw waaye bu ko mënta dégg sax bu àggee foofu am ko fa dégg koo xam ne xam na ko bu baax moom muy wax mu jël kookee kooko dafa tarjamaal ba tey baax na ba saxaaba yi daañ def loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal am ñu muy yónni ñoo xam ne bu ñu demee feneen kat bañu àgg mën nañu bañ a dégg làkk woowe waaye nag dañuy wut ñu leen tarjamaal ñuy leeral li ñu war a leer ba tey baax na ndax borom xam-xam moom bu fekkee ñu muy waxal dégguñu li muy wax bu wutee ku koy jottali ku leen koy leeral te kooku doon ko man dëggantaan bataax bi daan war a jàll du tee nag moom mu fexee dégg làkk woowu ci lay gën a jàpp waaye daal yi mu mënu ci ñàkk moom mooy ñu wut ñoo xam ne dañuy doon ñu xam doon ñu yarub taalibe bu wér doon ñu dégg diine doon ñu dégg yoon ñu war a njàngale sëñ bu wér itam te dégg fiq itam fiqu diin mooy dégg diine bu wér fiq muy xam-xam fiq yi ci aju dégg itam am nañu fiqu daxwa ab woote niñ koy defee ci yaatu dënn gaag ubbi ko dënn geeg rafet nooy dégg nooy dégloo nit keeg boo ko li nga ko jox boo ko joxee ba noppi yee ko ca jaaxal nga mën a am yaatu dënn mbay ko mu génn yëpp nga tontu ko ci tontu yu leer yu mën a dal xelam ak yu ci aju loolu nag ku dellu ci islam fekkoon jàngale loolu lépp ba noppi lépp lu am solo rek islam waxoon na ci ba noppi boo xoolee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy yónnee Sayyidna Musab ibn Umayr baax moomee man bokk na ci njëkk yónni bi ñëwee Madina am na kenn ci ñi nga xam ne dugg na ci islam ci lansaar yi koo xam ne njëkk bi dugg neen ba ma gisee Musab rek laa xam ne kii de xar kanam bi boo ko xoolee xam ne kii du xar kanam fenkat te loolu mu wax ci Musab moom ko tedd ko yónni muy ndaw lu ñëw di ko wooteel foofee yonent bi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam bi ñëwee Madina am na ko xam ne bu ko gisee loolu la waxaat muy wane ne kon nag ne kii ñu yónnee nii ak ko yor na jikkoy ko yónni
loolu daa am solo ci yoon bi te Musab ko nga xam ne nam Seydina Musab ibn Umayr ko nga xam ne nam baax woon ak dajewoon ci moom. beneen ba itam mooy boo delloo ci siira itam Seydina Muaz ibn Jabal bu ñu ko yónnee Yaman da ko laaj bu àggee nooy def mu ne ko bu ma àggee damay bu ma gisee dara lu ma jaaxal nooy def mu ne ko xanaa xool ko ci alxuraan mu gisul xool ko ci sunna mu ko gisul nag mu jëm a def si ijtihaadu bopp wax da ko def ñaar yooyu te def rek daa koy xamal na ko li nga def noonu la bëgg ci wax jooju kon foofu li ci jublu wax rek mooy kon ki ñu yónni mu dem di teewal kenn feneen muy mënut a daje ci moom kafaa bi nag mooy daa war a am mooy da ko war a mat sëkk am dayo bi lay tax man ko man sëkk am dayo bi nag mooy yii faaw mu daje ci moom mooy daa war a doon ku jub koo xam ne royteef daal doon xudwa mooy royteef moom ci boppam dégg diina lool ndax yoon wi ci bànqaas ci diina ko faaw mu dégg diina dégg bu wér fiq bu wér dégg jëmmi yoon wi ci boppam njàngal sëñ bi xam ko bu baax bu ma ne doon ko mën a leeral itam baax na ci te doon ko ku njar doon ab royteef ci melokaanam ak jikkoom ndax tarix yoon wi bànqaas ci diine bokk ci tasawuf te tasawuf léppam jikko la dañuy wax képp ku la ëpp jikko ju rafet rek moo la képp ku la kawe jikko ju rafet moo la kawe ci tasawuf te tasawuf weesuwut sellal ak jikko ju rafet te jikko ju rafet nag yàlla mi tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom ñëpp la matale moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp dañ ko mën a tagg waaye yàlla nag leen la ci tànn muy tàggoo ci gën a rëy wa innaka la ala xuluqin azim kon jikko muy lépp doon solo kon bu ne ci ñi war a yaatale jàngale sëñ bi daal moom li ma ci gis rek mooy nii mooy tànn ñoo xam ñi dajale ci ñoom ñu yebal leen ñu dem foofee nekkal fa yoon wi waaye bu baax na dañuy doon ñoo xam ne xilaafa gi mooy jëmmi baatu yoon xilaafa gi moo leen tànn ba yooyu day ci ñoom ñu yebal leen foofee ñu toog fi ci ndigalu xilaafa yi di fa jàllale woote boobu ñii dem fee waaye nag ci kaw yooyu ñu wax ñu tànn leen ci kafaa boobu nga xam yëpp day ci ñoom bu dee loolu dama sama xalaat ci tomb bu njëkk boobu loolu la ngir bañ a guddal bu dee tomb ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañuy woowee sëriñ bi yàlla te jéem a sukkandiku loolu ci ay xissa yoo xam ne dañ koy wax ci yenn man loolu ci saafara waaw loolu la ci njëkk rek mooy li ñu doon wax sëriñ bi yàlla la moom te ka koy wax doon ku ànd akum xelam ak sagoom dara jotu ko mu wax ko mën ko gëmee ko noonu ne mooy ki sàkk bind loolu ko def ab yéefar la moom daa génn ci diine kooku moom daa mënta doon ab jullit bay doon am murid te wala kenn doon ab jullit day doon murid njëkk mu des nag léegi kon loolu moom leer na mu des nag bu dee xissa yi ciy jëm a sukkandikoo yooyu xissa yi bari wérut ndax càmbar gi ci war suñu xool misaal boo ko doon toppatee misaal da ngay jékki-jékki dégg kenn bu ñëwee kenn ko bind wala nangam gi yëpp danaan rek sëñ diw nangam doxalu ko jëme ci kenn moom mii diggam ak sëñ diw moom wax ay ati at dox na fi fekkoo ko fi te kon fu mu ko jëlee ndax boo ko toppoon ci nattukaay yi xam-xam ne dara doon luñ mën a sukkandikoo daaw du am isnaad moom du am sarat du am càll la bu mën a dem ba foofa te ñim jaar ñëpp doon ñu maam ñu sukkandikoo kon loolu rek mooy bi njëkk tax mooy sax si njëkk si tax ñu war a teye ci xissa yooyu muy benn buñ demoon ba nattale ba ne waaw xissa yooyu wér na wax nañ sëñ diw sàng daana ko wax li ci ëpp ci mag ñi dañu bàyyi xel ne ci tasawuf lañ ne woon ay murid lañu waaye ñoon ay majaasib lañu woon majzuub mooy koo xam ne man naam ci nitu yàlla la naam waaye dama xaal bu koy jàpp wala gis bu ak leer gu ko ci gann ba nga xam ne day teqale ko xelam nga ne xel mi tax ñuy wax xel mi tax yàlla togg doomu aadama jëf muy ñu ko xaqlu taklif bu doon ci wolof xayam du solo ak sago day teqale ko moom nga ne bu baax moom lislaam toog diggante boobu sax ku mu xaqlu taklif képp koo xam teqalikoo nga ak moom lislaam sax toogu tuddal jëf nga diggante boobu mu toll lislaam du toogu jëf te loolu amoon na ci mag ñi ñoo xam ne ay majaasib la ñu woon leer na boo xoolee mi dellu ci mel si Moussa Ka rek suñu wax murid yi xam leen ne Ababacar Sarr maj soob la ku ñu wax mat du xam fa muy jaar mi wokk maj soob koo xam tasoo xam mbiram moom nee la tege kon bu ko ñaari maanaam ñi njëkk bàyyi xel mooy benn xase mag ñu ko askan yi bari ci xase yi benn wéru ci wala bu ci ëpp wéru te yi ci ëpp daa aju tax tegaat ci kii bi xool ko yi ci wér itam bu fekkee nattale nañ ba am nañ ci yoo xam ne wér na itam ba ne wér na ba am ñoo xam ne wér na boo ko toppee du génn lii mën a wax mooy dañoo ñoo xam ne ay majaasib lañu woon ay majsuub lañu woon te majsuub ci tasawuf kenn du ko roy ci yooyu muy def ak wax waaw bu fekkee dem na ba doon koo xam ne sax gis bi daa ëpp daa sax ak moom kon kooku dadul mat sax royteef wala ko waa tasawuf di leerale ba dee koo xam ne xëy na gis bi gën ak but foofu nag dana koy dikkal léegi nga dem rek waaye li gën a bari sax du ko dikkal
kooku dana mat roy teef waaye diggante boobu mu koy digal kenn du ko ci roy ndax ci sariya la noonu ñu ko wax noonu la ko sëy di zarro ko leerale kon bu dee ci wàllu tom boobu loolu laa ci wax muy benn bu dee ñëpp ñu koy wax fii ñu bare benn ñenn ñi ñàkk xam ne dañoo jàngul dara ñenn ñi jàngu nañu ko si néew waaye dañoo déggul lañ jàng ñooñu sax ñooy kuréelu ñaar ba mooy ñi xam dara ko si néew fer iji te dégguñu lañ jàng fekk waxal sëñ bi ñu koy wut jéem a dégg bi wax ak ñoom seen bopp dégg bi ñu ko jox moo leen yóbbee pasasu kéefar bi ñu fas léegi-léegi te loolu ku dellu ci mbirum sëñ bi waaye lu woon na ci xel ci ginnaaw indi woon baytu kenn ci jiitu woon ci Mawaahibul Quddus ku waxoon ne léegi nga gis nit ku doon ab yéefar koo xam ne la ko yóbbee kéefar googee moo ñàkk xam làkku arab mu gis ci alxuraan dara fas lu bokkut ak la alxuraan jublu la yàlla jublu wala mu gis ci xadis dara dégg ko na bokkut ak mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu daal doon ab yéefar waxaatoon na itam ne léegi-léegi topp zahirul kitaab muy alxuraan sunna la ci duggaale waxe mi ci kaw ni nga jàppe ko noonu léegi-léegi dana yóbbu ne ci kéefar dana ko yóbbu ci bidaa dana ko yóbbu ci yeddaa bi ñaari bayt yooyu mooy benn bi mooy urbu kufrin nashiin musabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil xarabi beneen ba mooy waxat ya jurru daahirul kitaabi lil kufri wal bidaaxi wala xitaabi kon loolu la mooy dalli gone yu bari ji kon loolu yaakaar naa am way yooyu ñu doon def ngir leer waxoon nañ ci loolu ne am nañu naan yaa ngi dégg ñoo dañ am nañu naan sëñ diw daa wax loolu sëñ diw du Bàmba seeni lay mooy loolu am nañu naan sëñ diw daa wax loolu sëñ diw du Bàmba seeni lay mooy loolu ndax xese yi benn wér di cëpp di ca wér kookee ñu ne daana ko wax maj sub la te su ko xam nañ ko kooku kenn du ko roy diggante moom tool daa teqale ko xelam ndax leeru ko gan na ba antu ko sogoom te sax gis nga ci lislaam ni ki waxee door daal loo xam ne sax antu ko xelam duñ ko jàppe waaw kon bokkut ak ñi kon loolu moo tax ñu ko bàyyi xel kon moom ñi wax ne sëñ bi yàlla la wax jooju wax jëmi wax ji rek amul cëslaay ci mbindum sëñ bi kooku ci wax itam daa moo fas loola tu waxal sëñ bi lu waxul la sëñ bi li wax bopp mooy Abdullahi wa Xaadimu Rasuul te loolu mooy lu wér ndax bind na ba sax ba koy seeraloo mbindeef yëpp dama jël la tubaab bi sax gannaaw ko seeraloo tubaab bi wax leen ne neneen leer na man jaamu yàlla la léggikatu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tayaqanu bi anna lillahi hamdun qadimun li rasulillahi mu jànn wax ne yéen mbindeef yëpp kenn desut maa ngi sàkku ngeen seereel ma ci àdduna ak àllaaxira ne man jaamu yàlla la buy liggéey di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa jumatal xalqi shadu li yawma fihi yahusul mujrimoon lawma bi kaw ne daareni abdallahi qadima abdihi mi abdillahi tey doon ko wax nag dama bëgg bépp jullit bu góor bu jigéen tey bañ képp ku ëpp tooñkat bu góor bu jigéen muhibba kulli muslimin muslima ma boxoy da kulli mujrimin wa mujrima kon sëñ bi ay mbiram ak ni mu nekk jaamu bu yàlla ak ni mu nekk liggéeyaa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leer ba gën a leer jantam jolloor dafa mujj sax wax ne anna yashukku ahadun fi kawni abdan ba bay ba daanu nga fa am sax naka lañuy sikk sàkkaa ci ne man nekk sama nekk di jaamu bu yàlla nuñ ci sikk sàkkaa kon moom loolu sax da koo jaaxal waaw ko te pas-pas bokkaal lu ñu bàyyi xel na sëñ bi lu mu bañoon la te ku mas a topp wax ju ko nuru te dal ci kawam ci ñooñuy wax sax ñeen ku mas a topp wax joxu nuru loolu sax day daal di jëfalante kooku jëfalante doon lii mu wax du aw yoon te it waxoon na boppam ne képp koo xam ne rek bokkaay mi ngi bokkaale yàlla moom sëñ bi dañ ne ci moom ngir jëm yàlla ba sëñ wicc bari li wacci lillahi min kulli musrikin kon ngir taxaw ci tombu ñaareel boobu rek loolu gisee boobu lañ ci amee mu benn daal wérut sëñ bi jaam waxut ne mooy yàlla te loolu itam kenn waru ko wax jaam bu yàlla buy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jàppe boppam moo binde moom la seeraloo ko ñëpp léegi nag ñi koy wax di sukkandikoo ci xissa yi sukkandiku yi ëpp ci xissa yi wérut ay sos la amul cëslaay yuy tax mu ñu mën ko jàpp ci yu tegu ci xam-xam te yow koo xam ne yaa ngi gëstu di wóoral ci xissa yi da nga ko seetlu da gis yenn yoo xam ne yi ci ëpp boo ko toppee du wér yenn yi bu wéree nañ ko waxee ne noonu la du demee noonu ndax ñun dañoo tàmm ar-riwaayat bil maanaa dañu koy ëpp def duñu xam loolu day indi jafe-jafe beneen bi itam mooy yenn yi ci wax bu nattalee ne wér na itam foo ko fekk li ñu wax doy doon mooy que muy bàyyi ko duñu ko xam majsuub la majsuub tasawuf leeraloon nañ ko ci ginnaaw jëru ñuy dellusiwaat bu waaw kon jafe-jafe amu ca mooy kon ñi nga xam ne duñ ay majsuub benn xaal jàpp leen kenn du ci ñoom mos a jàpp si bi yàlla
ne mooy yàlla mi bind jàmbe yooyu déedéet loolu moom amul fi yàlla mu yàlla kenn sañu ko wax kenn sañu ko wone moom la sëñ bi sax na fu mu doon bindee ci kii foo xam daa wax ne bokk na ci baatu Allah ne ko yàlla sàmme Firawna la muy dëjërle ak lam doon rëy ba ndee man war a wax baat boobee fi ne ilaah la wax waaye waxut maa alimtu lakum min ilaahin ghayri la wax xamulu ma leen benn buur bu man waaye waxut sax baatu Allah ne baatu ba Allah daanaka kenn mësu ko woote woo comme yow kon loolu leeral leen ko wax ne ngir leeral tax sax waaye ko njërtoon di ñëw di ci indi ndax leer naññ la waaye ginnaaw sàkkuteef la rek boobu lañ ci indi ngir suñu xalaat mooy loolu yëpp lañ ciy tontu jàpp ne mooy ci suñu giseen ci masala moom ci tombu ñaareel boobu bokk. bu dee tombu ñetteel bi nag bu mujj bi mooy daf may laaj la boo xam ne nga wax ne naka dañuy mën a yore suñu ruu ba suñu ruu yi ba mën a tegu ci njub ak ci yoonu yonent bi yoonu sëriñ bi mi liggéey ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mosu yoonu murit ngir ñun suñu bopp ñu mën a doon ay royteef ci ñeneen bañ mën na roy waaw loolu de moom lu ma ci wax du gudd la Imaam Maalik waxoon rek laa ci wax radiyallahu anhu daa waxoon ne ñi mujj ci xeet wi duñ mën a baax seen mbir du mën a defaru lu may jala mbirum ñi leen jiitu defaroo woon baax woon ci sëñ bi dama wax woon mag ña ne leen saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine mooy ñooy seeni royteef ndiki noonu it ñu màggam ñoo ñu mu yoroon ñun ñooy suñu bàyyi ci yoon wi loolu foofu moom loolu laa ci wax rek ngir bañ ma guddal ndax xayrul kalaam maa qalla wa dalla mag ñi suñ bi yoroon daal ci ñëpp boo ñu tudd misaal nga tudd si bàkkum so suñ Ndam Abdourahman Lo suñ maam Thierno Ibra Faati suñ Masamba Diop Sam suñ man demen kay Firdawsi ñooñu suñ bi yoroon ak waa kër ñii ñooy ñun suñu royteef ci diine ci yoon wi te ñooñu ko doon xool gis na rek yëpp moo daje woon ci ñoom muy dëddu àddina gu wér ak ragal yàlla ak jaamu yàlla buur ak fonk ko ak fàggulu lew ak rafet jikko ak mboole makar ba axlaq yi rek kon nag loolee ñoom ci ndimbalul yàlla mooy la leen may liñ amoon kon kenn ku ñu war sa ginnaaw itam góorgóorlu la ca loolee moo lay may ñoom lañ amoon wala boo bëggee la nga bëgg ci sëñ bi nga mën ko am ndax foofu loolu rek mooy yoon wi loolu ko may mooy loolu gannaaw nag la leen def murid saadix sëñ bi leeraloon na ko ba léegi moom mi ngi fi moom sarti melo yi murid saadix sëñ bi leeraloo ba léegi jamono ju ne ku góorgóorlu bu ndey ci yow ngay murid saadix moom mooy lan dëggu ci noo bëgg sëñ bi dëggu wér ñaareel bi mooy rafet njort ci moom jafe njort gu wér ñetteel mooy digalam fu mu jógee nga jëfee ko ñeenteel mooy bañ koo diingat ci biir ak bitti ndax gëm ak xam ne moo la gën a xam sa bopp tey du digle du waxe ci bakkan du digle ci bakkan te ci ndigalul yàlla lay digle kon yooyu la baax la ma ngi jaaroon ba am lañ am rek seen gannaaw itam ku bëgg a mel na ñoom wala nga bëgg aw sa yoon faaw itam nga jaar fañ jaaroon rek kon ni ñuy mën a yare ñun suñuy ruux ba mën a jàll loolu suñ bàyyil na ko fi ba léegi bàyyil nañoo fi dam yaroon mag ñoom dañ caa jaarale woon waaye bàyyi na fi loolu si ginnaaw muy doon lu wéy loolu mooy lan muy bindam yi wax ndax ne tuwassilu aqlaam ilallahi haabidan bilaa xalwatin wala abqaaka ma aghna bindam yi ngi fi bu jàng bindam yi ñaari xaaj la yenn ci diine la ko jëmale tawxiid fiq tasawuf bu jàng yooyu gëm ci ciy gëm aw ca ànd ko sellal daan mi ngi cocc ci yoon bi la ko dese mooy lu mel ne sañu ku koy gunge ci yoon bi sëriñ bu ko wan fa may jaar di ko musal ci pakk yi loolu nag mooy xasaayid di am daax yi ak salawaat yi bu jàppee te ànd ko sell ak yéen ñu sell ak wérdoom bi mu fi bàyyi wérdu maa ko si boole ko xasaayid yi ak ab demam ci alquran ak comme dox wasila moo am doxale digg ma sëriñ bi loolu bu ko defee rek incha allah mag ci yoon wa nga xam ne bu ko wàccut cër bu ko yàlla tuddal dana jot incha allah te mën naa dab mag ña kon mën naa dabe ci incha allah loolu moom loolu lañ ci mooy li nga xam ne mooy ci liñ ci gis te mënoon ko ci indi ci leeral ci sa ñett tomb yi nga waxoon maa ngi jégalu yaay ki toppan ci nekk ci yitte rek waaye di daal mooy liñ ci kii ñoo ñaan yàlla na suñu borom nangu lépp
te dëppale ko ku dëgg. allahumma amin wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad wa sallim adada xalqika wa rida nafsika wa sinata arshika midada kalimatika wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. kon noo ngi ko doon def ci noo ngi ko def ni ci guddig àjjuma di ñaar fukk ak juróom-ñeent ci tamxaritu atum junneeg ñeent téeméer ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay gi dëppook ñaar fukk nag ñeent ci weeru yooyu muy juillet ci atum ñaari junneeg ñaar fukk ak juróom 2025 ci Touba Madina al Mahrousa. jërëjëf. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim